mbaa yéena nga ca kàddu njiit réew Macky Sall yi mu gonte démb yëglekaay yépp moom la ñu xëy tey ginnaaw waxtaan wu yaatu wu sumb démb ci suba ba ci ngoon doon waxtaane tolluwaay réew meeg nan la fas yéene doxalee ci jàngoro coronavirus le soleil loolu la ñu xëy dëgtal yëglekaay bi ne l'heure est grave maanaam nag jamono yii mbiri doy na waar te foo ko àpp weesu na ko ba tax njiit réew mi jël dogal décrété état d'urgence juróom-ñaari fukk ak benn doomi aadama ñu amee jàngoro coronavirus ñu nga ca traitement jamono ji junneeg juróomi téeméer juróom benn fukk ak benn ñu nga ca confinement jamono yi le soleil ne njiit réew Macky Sall couvre-feu la décrété ci Sénégal wërngal këpp juróom-ñetti waxtu jàpp 6 heures du matin na ñëpp des seen kër dem beeg dikk bi diggante gox yeeg gox-goxaani buur da koy tere force covid 19 di kuréel gi njiitu réew Macky Sall teg ngir daan jàngoro coronavirus yéglekaay bi ne junniy milliards suñu koppar teg nañ ko ci table gi rax ci dolli juróomi téeméeri milliards la ñuy fas yéene jël jëndee ko dund ngir jox ko askanu Sénégal juuti yeeg lépp yi ci entreprise yi njiitu réew Macky Sall ni da koy teggi enquête ne l'heure est grave couvre-feu la njiitu réew wax ni dana ko samp ci mim réew juróom-ñetti waxtu jàpp 6 heures du matin ba noppi di sàkku ci askan yu toog seen kër yéglekaay bi ne police nationale lu toll ci juróomi junniy doomi aadama ak juróomi téeméer dafa fas yéene wàccee ci mbedd bi ngir askanu Sénégal tënkoo ci ndogal bi junneeg juróomi téeméer juróom benn fukk ak doomi aadama jamono ji ñu ngi ni confiné bos boobu ni de état bu Sénégal gër dëgg la nekk ak jàngoro coronavirus ba tax njiitu réew Macky Sall déclaré état d'urgence ak couvre-feu ci réew mi ba noppi di ñaax askan ñu taxaw temb bañ a may lenn jàngoro covid 19 te bu dee bëgg nañu guerre bi saf mondial suñu diggante coronavirus foo askan wi toog seen kër wàññi dem beeg dikk bi te saawu juróom-ñetti waxtu jotee ci guddi jàpp 6 heures du matin ngeen toog seen kër laas ne njiitu réew Macky Sall nag lépp luy matuwaay jël na ko ngir jàkkaarloo covid 19 juróom fukki milliards suñu koppar la jël ngir jënd ci dund ngir askanu Sénégal yi nga xam ne dañoo loru ci biir jàngoro rax ci dolli ab fonds commun ngir jàppale dëggeeg solidarité gi lu toll ci junniy milliards dina ko teg ci table gi libération ne njiitu réew Macky Sall état d'urgence la décrété ci réew mi samp ab couvre-feu ba noppi mobiliser way dakk deru karange yi amul baale amul jégale tolérance zéro yéeglekaay bi ne juróom-ñaari kaa la ñu nemmeeku ca Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar ci juróom ñaari fan kot ñaar ñu amee jàngoro gi tëngee dañu dëkk ñaar njaboot ñu ko ca quarantaine ca Kaolack yeneen ñaari kaa yu yees ca Ziguinchor yéeglekaay bi ne mairie bu Ziguinchor nag dañ ko tëj ràpp ndax dañoo njortes ni dafa am kenn ku fa amee bi la jàngoro lim gi nag jamono ji ci réewum Sénégal juróom-ñaari fukk ak benn doomi aadama yu amee bi la jàngoro ca Mbaaw Yëmbal Géejawaay Rufisque Touba Mbour Thiès Popenguine Saint-Louis ak Ziguinchor junneeg juróomi téeméer juróom fukki doomu aadama jamono ji ñu ngi ci quarantaine juróom fukki milliards la njiitu réew Macky Sall génnee ngir dund askan wi ba noppi di dankaafu jaaykat yi ne bëggut a gis benn yoon njëgi di yokk ci mim réew la tribune ne gër dëgg la ñu nekk suñu diggee coronavirus ba tax matukaay yi njiitu réew Macky Sall jël ko yéeglekaay bi ne Moustapha Guirassy député ca pencum ndaw réew ma daa coronavirus te jamono ji ma nga ca traitement ca jam ñaajo fukk ak ñaari doomu aadama ñoo yokk ci ñi amee jàngoro gi yóbbu mbiri ba juróom-ñaari fukk ak benn yéeglekaay bi duñu xamal ni moodu ba dëkk ci Touba te amoon bi la jàngoro léegi wér na péng le quotidien ne l'opposition bi ci réewum Sénégal tey ji njiitu réew Macky Sall dana leen dalal Les Échos ne Idrissa Seck la Ousmane Sonko Khalifa Sall Mamadou Diop Decroix Cheikh Bamba Dièye Pape Diop danañu wuy ji wootam njiitu réew Macky Sall ca palais de la République ndax Macky Sall njiitu réew mi dana leen dalal benn par benn dalee ko fukki waxtu ak benn ci suba ba fukki waxtu ci ngoon maanaam 22 heures laas ne maître Abdoulaye Wade nag du teew ci ndaje waaye yónnee nañu ko fay teewal Tito Tambala Doudou Wade ak Tafsir Thioye source a xëy yóbbu ñu ca dëkk bu tedd ba Touba Mbacké kaddu sous-préfet bu Ndaam ni bépp immigré bu dëkk ci réew mi toog sa kër demoo ñu xool sa wérgu yaram ba nga wàll sab njaboot ab criminel nga la war ci yow nag mooy yóbbu la ca kanamu procureur de la République dëj ci kaso bi ñu bàkku jëm ci làmb jeeg sunu làmb yéeglekaay bi ne combat Ama Baldé Modou Lo benn combat junniy jiixi jaaxa ndax kenn mënu la kitaab bu ne bi la jàkkaarloo dina am li am ba des mooy saison bi daal jeex na ba noppi ak jàngoro coronavirus gi yéeglekaay gi ne VIP ci làmb gi nag ñoom seen kër la ñuy toog te fàttali ne bu génnul guddi fajar lay génn musiba dëgg moo am ca Sédhiou yéeglekaay bi ne ab ASP moo fa xaru chëtëtëtëtët da ngay seet loolu rek